sàkku ñaan yalwaan ñaan ci maam Tafsir Sakho ak kilifaam yi ko jiitu mboolem jullit bu ci ne ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim ak juróom-ñaari inna anzalnaahu ñu wuutu ci nag sëñ Babacar Mouhamadou Mansour ak njabootu xadra bi yëpp ak rakkam yëpp ñaan yàlla ñu def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ñuy jàng te yool buñ ci yaakaar ci yàlla te yonent bi nekk ash-shafiu wala shafiu mushaffau di dox diggante nit ñi ak yàlla yàlla na yàlla nangu ñaan gi def ko mu yiw yërmande tedd nga teraanga njëggal ngërëm digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxol ko sunu maam alxaaji Ilimaan Sakho ak baay alxaaji Ibrahima Sakho ak mbooleem njabootu maam Ilimaan Sakho góor ak jigéen mag ak ndaw te jotal yool bi itam sunu baay alxaaji Tafsir Sakho sunu baay sunu sëriñ sunu lépp xam ni moom gannaaw bi baay alxaaji Ibrahima Sakho demee su juumul ne 1994 la ne at moom fekk na ko Paris sëñ Mansour digal ko mu dem wuutu ko ci Fatsi Mansour bu mu dem faju ji ñu am Paris fukki weer ak benn ne defe naa demu góor gi Baye Ibrahima Sakho sorewul ak gàmmu ga une semaine moom la sëñ Habib wax fa lañu fekk mu nekkoon nag sa bu mag ci noonu soxna Fatsi métti lu ko lool ba fàtte feebaru bopp ndax valeuru Baye Ibrahima Sakho ne te lu jiitu Baye Ibrahima Sakho dem ñun ca kër sëñ Mamoun Ndiaye ñun ñii ca kër sëñ Mamoun Ndiaye ak Habib mii Sakho ak Babacar Mbaye Niang Sakho ak man mii Hadj Daaw Góor ak sëñ Mansour si Jamil maam As Jamil sëñ Babacar Jamil ak këru daara ya ca Ndar ak feneen nekkoon ci keppaaru góor gi Hadj Mamoun Ndiaye Baye alxaaji Ibrahima Sakho ñëw Hadj Babacar wàccee Baye alxaaji Ibrahima Sakho defal ñu feet gu rëy ca Ndar Baye alxaaji Ibrahima Sakho dafa ñëw defal ñu feet gu rëy ca Ndar ci la moom mi sëñ Mansour ne ci la jëkk a sole dallu mocassin ñun ñëpp waa daara ji yëpp Baye alxaaji Ibrahima Sakho ñëw ca daara ja bi sëñ Babacar mi wàccee alquran ak Habib ñëw solo waa daara ji yëpp kenn desul nag gàmmu fa nag gàmmu gu rëy ña sëñ Habib ak sëñ Babacar Sakho ak daara ji yëpp waa kër Baye Alaaji Tijaan Ñang Cheikh Saad bu Jóob Ngumba Xaaji Maajoor Cissé Cheikh Mouhamadul Murtada Mbakke Cheikh Seydi Mouhamadul Murtada Mbakke waaw suñ ñaari doomam ña nga fa woon Moustapha Mbakke ak Abdou Khader Mbakke waa kër Baye Alhaji Abbas Sall Abdou Hamid Fall Alhaji Dam Sarr surtout sëñ Birahim Diobi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ña nga woon ca daara jooju ci sëñ Mamoun Ndiaye waa kër Alhaji Omar Diallo imam ratib maam Ahmed Ba Kumba Njaw baayu yaay soxna Fat Ba
ay doomam ña nga fa woon Rama Ba ak Boubacar Ba ñu naan leen Rama Taal ak Boubacar Taal alxaaji daaw góor mi ma nga fa woon boobu Abdou Aziz mi ñëwagul Ndar ak Cheikh Lo magu Mansour Lo kenn desul ñëpp nga fa woon mu nekk fête du rëy ci ñun. mu nekk nag fête gu rëy ci ñun moo tax ma dem ba am 70 ans. moo tax mu dem ba am 70 ans di fàttaliku loolu ne fàttewu ko de kon Baye Ibrahima Sakho dafa nekk wurus ngalam wala jama bu yàlla def ci sunu xol te booba xamuñu sax maani la muy firi ndax le 31 décembre ndax le 31 décembre Baye Abdoul Aziz Dabakh moo daan gàmmu gu rëy te bayaalu tenji génn Baye Alxaaji Ibrahima Sakho moo ko daan gàmmu Baye Tafsir Sakho nekk ci wetam ak ñi ko doon woyal ñëpp ca suba sa 1er janvier Baye Abdoul Aziz def conférence ci même bayal ba Ndar fees del kon Baye Tafsir mi ngi ci ñaan gi mësul génn keppaaru magam jooju ba tey lu jiitu moom muy dem moom la Cheikh Seydi Aboubacar daan àndal gannaaw alxaaji Habib Sarr ba mu jigi Baye Alxaaji Tafsir xaw a jëm mag Baye Alxaaji Tafsir xaw a jëm mag sëñ Babacar Mouhamadou Mansour ñu doomam ji alxaaji Souleymane Ba jarbaatam bi alxaaji Souleymane Ba di doomu Safiyatu Si ñu naan ko Safiyatu Ñang Si bu bàyyi sëñ Bachiru Si xam ne doom la ci Cheikh Seydi Hadji Malick di sunu sëriñ ñun ñii sëñ Babacar boole koog ñun ñii dem Italie dem France dem fu ne ba fan yi moo doon gàmmu ga ba ñu ñaanal fa bal Haj Tafsir te gàmmu ga kat ca Paris daayiratu mutahabbina fillah Baye Alhaj Tafsir la ñu tudde woon gàmmu ren ga gannaaw bi ñu toogee ñaari at Covid bi tax gàmmu amatul woon ba ni yàlla dogale mu oyof daayira yëpp ñaan xalifa bi defaat ko ren xalifa bi yabal ñu ànd ak Haj Souleymane Ba daal di fa dem ñun ñëpp fa tabarakallahu kon nag Baye Tafsir mi ngi ci biir ci xolu ñaan gi ci biir njabootu Baye Alxaaji Ibrahima Sakho Baye Alxaaji Badara Sakho Baye Alxaaji Ibrahima Sakho maam Alxaaji Ilimaan Sakho ak Alxaaji Malick Maodo Sakho nga xam ne moom la góor ga tudde woon Cheikh Seydi Hadji Malick doomu baayu Cheikh Ibrahima Sakho la di rakku Papa Mbay Sakho mi ak sëñ Habib ak Papa Ilimaan ak Xaasim ñun ñii benn famille rek la mosuñu taqaliko fa tabarakallahu kon nag ñu jàng ñaan gi ñaanaleel ci Habib Sarr ñaanaleel ci Maodo Mbaye ñaama Maodo Mbaye Buri Mansour Mbaye Babak Habib Diang góor gi Ibra Lo ak ñi jiitu ci mag ñooñu nga xam ni ba ñu fiy way xëy na ñun ñi ay ñaari at ñetti at la ñu amoon waaye wuutu nañ leen ngën gi wuuti win lu doon dëgg rek te yàlla rek tax day sax maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li gayri llaahi inqataa wanfasal te bi maam Maodo demee lu jiitu mu dem maam daaw góor moo daan way
Moussa Ali moo daan way. maam Moussa Ale moo daan way. tey jii yéenay doom yi ak sëtu mag ñooñu. tey jii ñooy doom yi ñii di sët yi ñuy way ñoom it. te ñoom ba ñu demee ba mage. te ñoom ba ñu demee ba mage. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz moo doon wayal sëñ Babacar. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh moo doon wayal sëñ Babacar. ak sëñ Moustapha Sy Jamil. ci guddi yu mel nii. jumaa ji sëñ Babacar di rafaatal. ci jumaa ji sëñ Babacar di rafaatal. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bés nee na. sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum benn bés nee na. sëñ Babacar Sy dafa toog. sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa toog. turandoom Baye Alhaji Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu toog. di suñu turandoom ak Alhaji Mansour mii di sa mag. waaw di suñu turandoo maag moom ak Alhaji Mansour Mbaye mii di suñu mag. sëñ Cheikh ni. sëñ Cheikh ni. seen Baye Abdoul Aziz yooxu. suñu Baye Alhaji Abdoul Aziz dal di yuuxu. xaaj. tabarakallah ca baat bu neex ma nag. di way. machaamu maqsaduna. kalla wala xalabu. kalla wala xalabu. laakin li makkata. fiina. turxalu nujub. nee na. Cheikh Seydi Aboubacar. Cheikh Seydi Aboubacar. gestu. Cheikh El Hadj Mansour Amadou. daal ni Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour Amadou. radiyallahu anhuma wa anhum. Abdou Aziz sunu rakk ji daal. bés bu ne. yàlla won ñu ci moom. ay ngëneel. ba ci way yi muy way. ngëneel yoo xam ni. day mel na. Cheikh Abdou Aziz. gan la ba léegi ci ñun. nga ngëneel yi bés bu ne. day am xar kanam bu bees. ba ci nii muy teggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom ñëpp dem nañu. yéen ñii yéen a fi des nag. amiin yàlla na ngeen fi yàgg téewër. ne yéen ñëpp yéen a war a ñaanal mbokk yii di tagg yonent bi. yàlla na ngeen dem ba. di wax. ca gannaaw rasulullah. nii rek lañ koy defee ba àjjana. waaw. nii lañ koy waaye ba àjjana. kulla woo xayral bariya mudrikal ya lañ koy waaye ba àjjana. kulla woo ay waay xayral bariya. àjjana doo wopp doo ragg doo màggat te kenn du la doo dee doo tooxu gi kër kenn amul lu ko jar. àjjana kulla woo ay waay xayral bariya mudrikal ya Zeynawa. yàlla yërëm ko Cheikh Omar Cissé. ne ak ñi ngi fàttaliku kenn muy Cheikh Omar Cissé ak Habibou Dieng. Mori Diop yal na leen yàlla Mori Diop. Rodu Samb. fa tabarakallah. Baye Alhaji Mbay. góor gi Paate Mbay. mag ñooñu ñëpp Maodo Sow. Maodo Sow. tabarakallah. ba tax na. Hadj Souleymane. Hadj Souleymane. docce Alaaji Gay. Alaaji Gay. Alaaji Gay mi ngi dund. papa bismillah. Hadj Souleymane. waaleykum jàng leen ñaan gi. jàng leen ñaan gi.